mais da nga mos a wax ne maanaam boo gisee nga ibbi groupe bi maanaam am na góor yu amul fit yoo xamante ne mënu jàkkaarloo nit comme ne ko dama la bëgg mais bu nekkee ci virtuel mu au moins mun nañ am fit bi. mais non dans j'ai jamais dit ça j'ai ouvert le groupe parce que les gens qui étaient dans l'agence agence bi gars yi ñemewuñu fay 500 000 francs. ok parce que man su fekkee da nga bëgg. ma utal la soxna. da nga may fay minimum $1000. bi si lañ koy jëlee. nee na takk bii non xam nga góor ñi. da ngeen nay Sénégal. da ngeen nay benn façon nay boobu xam ne comme yow mi xam nga yaa ngi ne xanaa 500 000 francs yooyu takk bi si lañ koy jëlee. non pas du tout mais 500 000 francs tuuti na sa pour takk jabar. 500 000 tuuti na pour takk jabar. c'est un peu trop tamit xam nga on est au Sénégal. moo tax ma bàyyi agence bi. bàyyi ma ko su ma amee kenn ku fay 500 mu utal la. naka ngay xamante ne ku góor ki ak ku jigéen kii sont compatibles noo koy xamee. non le groupe yooyu yaay seetal sa bopp dès l'instant que yaay seetal sa bopp sama yoon ne aussi. bu dee si agence je permets des links. bu dee si agence c'est des entretiens. si ba defee des entretiens dafa kële entretien mën naa xam que ñaar ñi compatible nañu ou pas. après ils vont essayer si yan critères ngay basé wu pour xam ne ku jigéen kii ak ku góor kii sont compatibles. doon sénégalaise moo tax ma ne est-ce que tey mën nañ jàpp ñu ne. je vais pas vous présenter mon mari. ah bon non mais instant yi yaa ngi ci buumu sëy. je vais ni oui ni non. am na temps la daanu loon nëbb sénégalais yi. mais léegi maintenant il se voit que léegi day nëbb nit ñi. j'ai changé oui beaucoup changé. lan moo waral loolu exactement. pour vivre heureux il faut vivre caché. dama ko doon bañ nag au début. ah bon mais finalement je me suis rendu compte que pour vivre heureux il faut vivre caché. je suis pas obligée de montrer mon mari. et que vous êtes une personne publique boo xamante ne mu ngi dans la vie publique. je suis pas obligée de le montrer. ah bon léegi yeneen angle nga jël daal. le premier homme de la République je suis candidate à la présidentielle. le premier homme de la République on va pas le montrer. la jéppee ci doxalin dañ lay naan yow mi nervi nga di waxal waa pouvoir est-ce que gëm nga ne opposition bi am na ay nervi ak est-ce que gëm nga ne pouvoir bi am na ay terroristes.